yalla limu nam ci koor gi len kessela moy lan ngir yuridullahu bikum yusra wala yuridu bikum usra li yalla nam ci yeen moy nos lay lan mo yusra lan mo usra usra moy lan moy dund bi nga xamantene ni yaang fi nek di xol ayubu nit ni dund bi nga xamantene ni yaang fi nek di xol lo ci limale do nit ni dund bi nga xamantene ni lu nit sol nga ni momuko lu nit yor nga ni momuko lu nit def nga ni xamuko lu nit wax nga ni du nonu dund bu metti bobu moy usra waye dund bu neex moy ban Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salam ala Rasulillah Amma ba'd Nuhayyikum bitahiti l'Islam Ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mbok juliti mbok ni mbok al-dini l'Islam Sen mbok talibé Ibrahim Sek Mbok wax ustaz tamatuko Mbok fi dikat tay Di matal suñu ndigante ak yeen ci lañu digé won ci commencement koor ga batay fi ci mbaw tv ñu ñew ngir fassanti wat ngir matalat suñu lañu tambalé won buñu fateliko suñu commencement ñu ngi nekkon ci la'allakum tattaqun ñu ni la amana ragal yalla bobu ngir ñu am ko ana naka lañu amé taqwa bobu bokk ñu bokal borom subhanahu wa ta'ala ngir ñu am taqwa bobu mani len fokk ñu fexé ba yar suñu gemmin ñew nañ ci gën fokk ñu fexé ba yar suñu bakkan fokk ñu fexé ba yar suñu bëtt fokk ñu fexé ba yar suñu nopp fokk ñu fexé ba yar suñu cër loolu non nak boko ëmbé ci ngay am li nga xamantene ni moy di taqwa waye lan la lay yobbu borom subhanahu wa ta'ala mu wax ci alquran muni gina a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa hni alif lam min zalika alkitab la rayba fihi huddan lil muttaqin kon taqwa ñewna légi nak taqwa bobu pour ñu am ko nakata da ngay compléter yele na la nga am mom lañu jall waye digul fi dafa ni huddan lil muttaqin kon fofu lil muttaqin lay jubal waye amna fenen fu mu waxate tamit ci alquran muni huddan lin nas muni شهر رمضان الذي انزل فيه القران لتخ من هدان للناس فلي ني هدان للمتقين في ني هدان للناس كون ناس دي موي كان موي كيغا خامتيني دي دوغوغوت سي ويرو كو ناس دي موي كان موي كيغا خامتيني ني سوغوغول غير جيخال جيكون سي يوي كون لا علكم هما تقوى غوغو نونو موي هدان للمتقين كوكو موي كيغا خامتيني ني وورنا با باري وور بي ديف اي جيخنتال سي مو waye nak huddan linnas moy ki nga xamanteni ni parena amna intention wu wor amna intention wu sam ceureum amna intention wu dox ci kon buñu totaliser liñu jang lepp lolou lañu yob borom subhanahu wa ta'ala yalla mi ngi wax ci alquran ya ayyuhallazina amanu lima taqulu ma la taf'alu kabaru ma ta'ala inda la taqulu ma la taf'alu kon nit ñoo wax ni dañuy wor nit ñoo wax ni dañuy selal wa legi ana jeexintal ci wéro koor bobu ana fan lañu yobbu ana fan lañu genné bokku ñu bokal borom subhanahu wa ta'ala kon wéro koor bu ñu ñew ñu ngi ni lan lañu jangal ñu ni huddan lil muttaqin huddan lin nas legi lin nas gogu nonu moy khabla sehru ramadan lu jitu ñuy dugg ci wéro koor wa legi nak buñu dugg ci wéro koor bobu nga sam sa cieur sam comme niñ ko jangalé su boba nga am huddan lil muttaqin Allahu akbar lan moy taqwa kon pour ñu am taqwa bobu fook ñu matal yoy bokk ñu bokal borom subhanahu wa ta'ala nité ngi neen dama ragal yalla est ce que nit ñi ragalé yalla moy nit ñi ragalé mara est ce que nit ñi ragalé yalla moy nit ñi ragalé khalifa dedet nit ñi ragalé yalla moy anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa yara ñi lañu ragalé yalla moy da ngay jaamu yalla ba melni mu ngi lay gis sonte gisul nga xamni donte gisoko nga xamni mom ngi nité ngi nek ci deru nit di jëw nité ngi jop parce journée leum di xol nit ki di wax ci mom temps bobu nonu muy tok ci nit ki di wax ci mom di jël temps on di wax ci mom fatene ni yalla motax yalla bi mu wax ci alcorane bi fatali ju lan la yow men nit ñi wax naan nax kenn ci yeen bëgg na lek yap morom bo xamantene ben wax gaay bañ mu ni nonu ngeen ko bañé li moy jëw
kon bokku ñu bokal borom subhanahu wa ta'ala nañu xamni bala ñu dugg ci koor gi am nañu huddan lin nas waye bañu duggé ci koor gi ba paré dañuy am li ñu tuddé huddan lin mutakhir yow mi daan jëw yow mi daan top sa bakkan yow mi daan top sa beut yow mi daan top sa awra yow mi daan top sa jëm wéru koor gi ni profito ci nga bayiko kon yalla ba nek avant wéru ko mo nek ci koor yalla ba nek ci après wéru ko mo nek ci koor inna la a'makum haythu ma kuntum kullu shay'in halik ila wa leppay dem sof mom kon koku du fi dess difi nek kon nak bokku ñu bokal borom subhanahu wa ta'ala ceur yoy yi nga xamantene ni samanté won nañu mom wala samanté nañu mom ci wéru koor bi nañ continue di samanté mom ci li dit wéru koor motax muni yalla limu nam ci koor gi len kassela moy lan ngir yuridullah bikum yusra wala yurid bikum usra li yalla nam ci yeen moy nos lay lan mo yusra lan mo usra usra moy lan moy dund bi nga xamantene ni yaang fi nek di xol ayubu nit ni dund bi nga xamantene ni yaang fi nek di xol lo ci limale do nit ni dund bi nga xamantene ni lu nit sol nga ni momuko lu nit yor nga ni momuko lu nit def nga ni xamuko lu nit wax nga ni du nonu dund bu metti bobu moy usra waye dund bu neex moy ba yusra moy lu nit yor nga yene ko ko lo am mu doy la te lu way am lu ne ci jamm nga yene ko li moy yusra motax muni yuridullah bikum yusru wala yuridullah bikum yusru wala yurid bikum usru yalla limu bëgg ci yeen moy yusru waye bëggul ci yeen usru kon yusru gogu moy lan moy gennale ci tiaxanu ak mako ñu bokal borom sax nañu jëlat suñu temps ci def lu bax waye bu ñu jël suñu temps ci def lu bax kon naka tay wëru ko rañu nonu cër yi ñu jël lool lañu jangal inshallah rabbi dañuy duggat nak ci benen facette ci benen anam waye lan lay doon li bu mu duggé ci bir ceri lele day duggat ci lenen ci spirituellement ci bir xol ci bir jëm kon nak inshallah rabbi bu suba ci waxtu bi buñ fi accé wat ak yeen ci lolu lay duggal ci yeen moy lan moy wéru koor fa la dugg ak ñun ci lan lañu jangal yeen jeexintal muñ iñaan bon soxor bax yan la ben bu ci nek dina ko duggal yeen bokk ni bokkal borom subhanahu wa ta'ala kon ñu ngi jéggulu borom xam xam yi nga xam ñoy ñi dégglu lepp luñ fi wax moy jup yalla la neex lepp luñ fi wax du nonu ñu koy jéggulu borom xam xam yépp luñ ci bëggoon moy ñepp xam ñu ngi sant wa baw tv di sant monteur bi Ousmane yalla na yalla wëral seen loxo yalla na yalla sam leen li nga xamantene ni mom lañu abiyé tay nak ki ñu ko fuñ ko xamantene ni mom moñu abiyé tay di soxna fat semmi nek feulé ci rifiste nga xamantene ni kep ku ko xamantene ni yité wo nga tissu bu melni da ngay woté ci numéro bi di 77 591 88 58 fatou semben nek feulé ci rifiste ku ko wo ci numéro bi inshallah di nga am ci tissu yi inshallah rabbi ñewkat bi mom batay moy nga xamantene mom lañ wax rek Serigne Mbop nek feulé ci Cambrène 2 ku ko wo ci même numéro rek 77 679 46 74 Serigne Mbop nek feulé ci Cambrène 2 inshallah ku ci bëgg rek mu ñëwal la ñëw yu rafet ñu ngi jéggelu borom xam xam yépp in uridu ila l'islam mastata'tu ma taf illa billah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullah